bu dee tukki ak bu dee tukki yëpp waaye bu dee tukki moom laysa minam mbirrim siyaamu fi mu safar xadis boobu yaakaar naa jàng nañ ko yéen sax ne bakku ci ak mbaax di woor ci ab tukki am na saxaaba yi mos a yónni Seydina Omar ci yonent bi sax ni ko demal laajal ñu yonent bi ni ko ndax ñun wàññi julli ak koor ndax mu nga sadaqa laahu bihaa aleykum faqbalu sadaqatahu sarax bi yàlla sarax kon na ngeen jël sarax bi yàlla sarax. jërëjëf sëñ mbokk mi daraaj mu ne aji julli ji kañ la war a yéene ki julli kañ la war a yéene julli. xam nga yéene ñu bari dañ naan kañ la war a yéene tax fuqahaa yi ñooy waxtaane loolu tax ki yéene jàpp ne lu mu war a wax la waaye yéene moom ba yàlla ne idaa qumtum ila salaati boobu rek la waa ji yéene woon waaye nag bu fekkee nag dafa rafetlu yéene nga xam te ni ànd ak yéene dañuy wax ni mënta yéene mukk maanaam mënta paase kabbaru armal mënta wees kabbaru armal su kabbaree armal la yéenewul rek su boobaa julli ga day yàqu waaye fu mu yéenee ba mu jógee fu mu yéenee ba keroog muy kabbar armal rek yéene ja baax la loolu mooy li wér. jërëjëf mbokk mi da laaj mu ne lan mooy atteb jëfandikoo test ADN ngir saxal ne nit ci awas ci la bokk wala kii ko jur wala juru xam naa li bëgg a wax dëgg-dëgg mooy bu doon xoloo dafa am yu mel noonu maa ko jur juruma ko ndax sañ nañoo dem ci liaan waaw liaan su boobaa ndax mën nañoo dem jëfandikoo test ADN pour mën a xam kan moo ko jur wala ak it ndax jëmee test bi ci boppam ab jullit war na ko def. test ADN mën naa nekk luy mottali loo xam ne xaado bi ma koy soxla attekat bi moo nañ ma ko defal du ci sukkandiku 100% parce que mën naa jóom gis naa ay cas yu bëree ndax booy yóbbu say doom ci misaal fu mel ni États-Unis bu fekkee ne bëgg a defal say doom këyit dañ naan la dama def test ADN gis naa ñu bëree def ko ñun leen jur leen doom ci gis naa ñu bëree ñoo xam ni xam sax dem def ko ak ñu leen jur leen doom ci te fekk mën naa am ñoo ko jur kon test ADN sukkandiku ci mën naa indi ay fitna yu bëree waaye nag xaado yi bi moom mën na koo soxla ngir am na yeneen yum gis moom xaado yi bi attekat bi yum gis yoo xam te ni bëgg na lu ci gën a leer yam gis yëpp ne bu fekkee booy noo test ADN bi ba pare mën caa sukkandiku moom xaado yi bi kooku ci moom lay dellu waaye delluuti te ADN bi kon kenn du sukkandiku waaye xaado yi bi moom mën na ko jëfandikoo ngir mën cee jigeel li mu bëgg a xam. jërëjëf mbokk mi laaj mooy lan mooy atteb di wax jamono yi nga xam ni ñu ngi nodd ak ndax it wér na ñu ne am nañu dégg ñu wax ne koo xam ne dañuy nodd ngay wax malaaka dañ lay rëbb muy laaj loolu ndax wér na. malaaka ni lépp moom taxawuma ci benn xadis boo xam te ne day wax lu mel noonu waaye ala kulli xaal wax ci nodd moom lenn ci fuqahaa yi nee nañ dafa araam ñenn ñi ni dañ koo sopp dañoo sopp noppi ngay ànd ak noddkat bi ndax ñoo sa wax ni su ngeen déggee noddkat bi nodd na ngeen wax li muy wax su demee ba àgg ci hayya ala salaa ngeen wax ni laa hawla wala quwwata illa billah su paree ci li ngeen wax ngeen ñaanal ma ñaan googu nga xam saa ko xadisu Jaabir ñu ci Buxaari ak Muslim mu wax ni su noddkat ba nga wax allahumma rabba hadihi da'wati tamma wa salati alqaima aati sayyidina muhammadan al wasila wal fadila wa darajata al aliyya rafi'a wa ba'su allahumma maqama mahmud alladhi wa'adta innaka laa tuxliful mi'aad na bokkut ci xadis bi la gën a wér mooy bokkut ci riwaaya bi. jërëjëf kii la mu ne mbokk mi da doon tukki bi mu tukki bi mu demee fa muy tukkee nee na ki ko doon jiite am muxim la waaye bi muy ñëw di dugg ci julli bi da ko fekk si ñaar rakkaa yu mujj yi comme moom musaafir ñaar rakkaa la war a julli ndax ñaar rakkaa yu mujj yi mu ko fekk bu ko àndee moom julli ko dana ko doy moom ñaar rakkaa mi wala loolu du wér. xanaa bi léegi gis naa ñu koy def gis naa ni ñoom maanaam buñ paree duñ continuer waat seulement waaye nag wallahu taala alam laa ci mën a wax. kii da laaj mu ne lan la suñu Boroom taala jublu ci aaya bi mu wax ne wala taqum ala xabrihi wala tusalli ala ahadin minhum maata wala taqum ala xabrihi. daa mel ni waxoon nañ ko léegi de waaw maanaam mooy bi Yonent bi sam bëggee dem jullee ji Abdullah ibn Ubay ibn Salul ndax moom daa dénkaane woon ne bu ma faatoo waxoon ko doomam waxal Muhammad mu jullee ma. am nañu loolu lépp bëggoon a jaxase lislaam rek moo tax mu ko doon def ndax moom ñëpp xamoon nañ ak nifaaqam am naa fiq la ala kulli xaal yàlla wax Yonent bi sax ni ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan képp ku ci faatu bu ko jullee wala taqum ala qabrihi bu fa taxaw sax bu fa sax taxaw far moo tax ba wax ni ab kàccoor bu doy waar sax bu faatoo imam bu mag bi maanaam jurul mu fa la ñuy sukkandikoo ci Maalik yooyu ci koo xamante ni day yëkkati ay loxoom ci kabaru armal maa lan moo ci gis-gisu Maalik yooyu ci li nga xam ne mooy ar-ra'yul mu'tamad. la gën a wér ci mazhab bi moom mooy allahu akbar rek ngay wax kabaru armal daal ci nga yëkkati sa loxo moom yëkkati gi luñ sopp la
waaye boo ñëwoon ni allahu akbar ba mu toroo seen mbagg wala mu toroo seen nopp ala ko ñaari yaay yëpp am na waaye boo ko waxul woon sax moom julli gi baax na ba tey comme ni nga xam ne Abu Hanifa moom nee na boo ñëwoon allahu azam wala allahu akram sax nee na julli gi baax na ba tey waaye Maalik moom allahu akbar ji jumhur sax laay wax allahu akbar ji ñu wax waaye yëkkati loxo yi moom luñ ci sopp la moom. mbokk mi daal mooy lan mooy atte ki nga xam dafa bàyyi takbiratul intixaal yi kàbbar yi nekk ci biir julli allahu akbar booy jug booy sujjoot yu mel noonu nee na atte ki ko bàyyi lan mooy ab atteem. yooyu ngëneel la ci mazhab mi buñ ne ngëneel la mooy kon ko bàyyi kon deesul wax ni di sujjoot xanaa bi léegi nag ñoom dañ ciy sujjoot la ko bàyyi. kii de lay mu ne ñaari nit la woon yoo xam dañ doon tukki. beneen waxtu bi julli. In Gaza, one hot meal costs $5. Not for luxury, but for survival. beneen waxtu julli bi jotee ñu julli ñoom ñaar waaye xam naa kenn ki moo doon jiite nee na kenn ki da doon matale waaye ki des da doon wàññi muy laaj lan mooy atteb loolu. ñoo ànd julli waaw ñaari mbir mën naa ne ko bu fekkee muqim bi mooy jiite te mooy yàlla sax mu jiite nag al imaama bokk na ci charte yi al iqaama maanaam dëkk ci dëkk bi bu fekkee da ngaa ñëw fekk imam bi jiite moom fi la dëkk te yow aji tukki nga ñenn ñi nee nañ da ngay mottali da ngay continuer matal ànd ak moom ñenn ñi ni soo neexee boo taay njëkk mën ngaa toog xaar ko ba mu sëlmal nga doog a sëlmal ñaar yëpp soxna. kii daal mu ne waaye nag ànd ak moom moo gën a dëppoo ak sunna ndax yenn bi sam gisoon na ko julli moom dong sax mu ni man yatasaddaq ala hada kan mooy sarax kii ànd ak moom daal ni su boobaa mu nekk farata ci moom nekk naafila ci yow moo tax foofa yi wax ni matal ànd ak imam bi matal nga matal moo gën ngay toog di xaar ndax boo toogee di xaar sax sa xel mën naa dem ci leneen mbaa nga fàtte doo ko yëg wala yu mel noonu. kii de laaj mu ne xadis bi yun sens xadis bi li muy wax nii muy ndax xadis la bu wér li ñu wax ne at tujjaaru humul fujjaar ak it nee ndax lan mooy maanaam loolu. at tujjaar humul fujjaar daa mel ni daa wax xadis waaye àggalewu ko yenn soo dafa ni commerçant yi ñooy kàccoor yi tegoon na ca ni dañuy giñ ci loo xam te ne doon dëgg ba pare di wax di wor kon la mujj moo firi xadis bi xadis bu wér la gis naa Cheikh Moustapha al Adawi mu tadaif ko mu ni wérut waaye la wér mooy xadis bu wér la mi ngi ci Tirmidi al imam Tirmidi solo na ko am nañ ñuy sax ñu àgg fii ala charti shaykhayni ala charti ahadihima ala kulli xaal xadis la bu wér a wér yonent bi sax wax ni commerçant yi ñooy kàccoor yi waaye doo yem foofu rek da nga xam ñooy kàccoor yi parce que ñenn ci ñoom ñi nga xam te ni dañuy gën ci lu dëgg ba pare di wor ñooñu moo tax muy wax waaye am na yeneen ahadis yoo xam dafa tagg commerçant yi yéen bi nee na commerçant bi dëggal moom daanaka moog siddiquun yi ñoo bokk daraja fa yàlla am na ahadis yoo xam ne loolu la wax nee na am na beneen boo xam nee na sax ab commerçant bu dëggalee suñ borom barkeel am njaay yonente bi sax jaay na jënd na moo tax kon jënd ak jaay kon kenn du ci ŋàññi kenn ndax am nañu sax ci sunna la bokk ndax yonente bi sax ci xadisu jaabir bu mu koy jënd giréem googu ku ne xam ne la ca xew lépp ci bu mu koy jënd ak moom kon jënd ak jaay kon deesu ko xadis bi deesu ko wax rek yem foofu waaye da ngay àggale la ca tegee. mbokk mi daal mu ne ki nga xam dafa yor ay xarit laaduma yu mel noonu di ci liggéey muy laaj ndax janeen bi nga xam ne li nga xam juddoogut nekk ci biir yaayam ndax man sañ na ko jaay. déedéet janeen kenn du ko jaay maanaam ab ëmb kenn du ko jaay moo jaay am mbay qabla buduwi salaahihi ñooyam dañ koy tere ndax xamuñ ndax lii dana judduwaale bakkan wala déet wala dana judduwaale déet ndax yàlla rek moo xam moo tax yéen dem sa wax ni zakatul janini zakatu ummihi mbokk mi daal lan mooy atteb sharia ci mbir yi nga xam daal day gis ne dañ koy yéene ci jumaa yi ni ki ñuy tàggee ko faatu wala ñu naan nañ ñaanal diw sàngam wala sàkku ko ndimbal ndax dafa néew doole yu mel noonu muy laaj loolu lan mooy atteb sharia ci loolu. nas ma gis ci loolu daal mooy yéene lu réer moom dañ koy tere ci jumaa yéene lu réer diw daa réeral nangam dañ koy tere ci jumaa moom moo tax yéen sax ne ku ngeen dégg muy yéene lu mel noonu ci jumaa nee leen ko yàlla bu ko yàlla nit yàlla bu mu feeñ waaye amaa nag maam ñaanal diw ku faatu wala yu mel noonu kooku moom boobu ma seetloo sax bokk na ci mission yi jàkka war a dox ndax nit bàyyi koo fi daal julli si jàkka yi gisaluñ ko ñu koy ñaanal loolu wàññiwul dara. jërëjëf moom mbokk mi da laaj mu ne moom
benn waay boo xam daal dafa am ku mu bëggoon a takk xale bu jigéen bi mu demee di ko ñaani waajuram sartante moom ne ko daal dana la ko may waaye bii daal année scolaire bi moom na nga fexe bu ci sax moom dara muy am doom ndax day jàng te day bañ njàng mi yàqu ci biir année bi waa ji ne ko waaw d'accord naa biñ ko mayee mu def fan mu am doom mu jël ëmb avant année scolaire bi di jeex muy laaj ndax waa ji loolu mu def wor la wala moom day mujj jàpp ni sax ñoom royatuñ ci imam bi maanaam maamul yi dañuy yeexa seen sujjóot yu mujj yi nee na day mujj sax moom jàpp ni dañoo royatuñ ci imam bi muy laaj ñooñu lan mooy seen atte. waaw loolu dañ koo sib moo tax yonent bi seen wax ni innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi imaam dañ ko fay teg ngir ñu roy ci moom xawla am ci su boobaa yi soppi ko dootu doon asakay xar waaye asakay xawla am ci su boobaa yi soppi ko dootu doon asakay xar waaye asakay xaalis lay doon boobaa. kii da laaj mu ne ndax alali azaka ñu dajale ngir azaka yi mën nañ cee defaraat juma wala yeesalaat ko ci wala yu mel noonu. déedéet alali asaka mënut a yeesal juma mënut a tabax daara mënut a def yu mel noonu ndax miskin bi moo ko moom fakir bi moo ko moom moo tax Ibnu Usaymin nag wax na ni bu fekkee fakir bi dafa nekk koo xam te ni xëy na dafa taqalikoo du yuru xel mu baax 100% du rachid daal maam safih la wala yu mel noonu wala du sufa amwaalahum bu boobaa nee na mën nga koo dencee mën nga koo cee xool la gën ca moom nga jëndal ko ci ba fa tàggu ko nag nangam bi laa la koy jëndal ndax bëgg nga ko wala yu mel noonu kooku mooy nga xam am xelam tax mu mat 100% wala muy kii tey bu ëllëgee mu mel na waaye asaka moom alal ji moom nga war di jox ko fakir bi moom mooy xool nag bu fekkee ne fuqaraaw yi dëkk bi ñoom da nga leen jox asaka ñoom ñu dem tabax seen juma su boobaa ñoom ñoo ko moom waaye yow nag nga ni asaka alal asaka ji bëgg naa leen ko jox waaye bàyyi leen ma tabaxal leen ci juma kooku amoo ci xaq fii sabilillah borom xam ne mooy ci guerre rek la amoon waaye mooy su dugal jàkka yi wala yu mel ni. jërëjëf mbokk mi da laaj mu ne ñaar yi lay laaj mu ne jàng alquran ak salaatu ala nabi ban moo ci ëpp ngëneel. waaw ñaar yëpp am na ngëneel de waaye alquran xam nga dañoo wax ni bu ci nekk ci ñoom ñaar war na jullit bi benn yoon ci ay dundam salaatu ala nabi boobu war na jullit bi benn yoon ci ay dundam alquran tamit waxi suñu borom la moo gën a màgg moo gën a kawe foofu kon jàng alquran kon mënta yam ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jàng xam mooy jiitu julli ci yonent bi soog a ñëw donte julli ci yonent bi nag lu rëy la moo tax ñu ni donte benn yoon la ci ak dund jullit bu dund ba faatu te julliwul donte benn yoon ci yonent bi salaam day am bakkaar bu faatu te ki jàngul alquran moom kenn mënta wax ne du faatu kenn mënta wax ne bu faatu da ci am bakkaar ndax faqra'u maa tayassara mina al-Qur'aan rek la wax waaye teewul nag jàng alquran moo gën loolu moom dem toll leen. mbokk mi da laaj mu ne ndax ki bàyyi julli dana bu fi bàyyam jugee sañ na ko doon. na nga wut a julli bàyyam bi ab julli bu fi jugee ndax sañ na ko doon. waaw dañuy xool bu fekkee murtad la ki bàyyi julli moom qaadi bi mooy atte ci moom comme ni nga ko Sëñ Tuubaa jàngalee bu fekkee dafa bàyyi tahaawunan wa takaasulan nga xam ak tayal rek tax mu bàyyi ko su boobaa Abu Hanifa daa wax ne dañ koy yeew ba keroog muy julliwaat Maalik wax ne dañ koy reyu gëtën googu na su boobaa bàyyam dana ko dondu moom bu fekkee dafa amoon doom it doomam dana ko doon ndax dañ ko waree en tant que ab jullit waaye ki nga xam dañ ko waree moom en tant que ni kii ab yéefar la nga xam duñ ko suul ci armeel jullit yi te bu ëllëgee moo xaaru na fi xam ne la ñuy paggandoo ngir nii moom dafa wax ni man julli waruma kooku moom lis ko doon boobaa allahuma loolu dafa ta'wil ba am subha ci da laaj mooy lan mooy atteb tabdil maanaam ñuy soppi xaalis ñu koy def ko xanaa ñu jàpp leen rek waaw dafa xaraam ndax fola ci alal nit ñi am yàq la ñu bari dañoo jàpp ni maanaam boo nekkee ci réewum tubaab boo tooñee du yem ak boo nekkee ci réewum tubaab yi mel kay tooñ moom ak jullit ak bi yëpp ñoo ci yem tooñ nizaam ak i afraad ñoo ci yem tooñ ab système ak i nit ñoo ci yem tooñ moom tooñ la rek kon alal ji état dafa organisé banque mondiale organisé daan di wax ni banque centrale wax ni alal ji nii la war a mel ak lii nii lañ koy amee yow nga dem di ko wut ci weneen yoon boo xam te ni ñoom nanguwuñ ko su boobaa dañuy wax ni kon la nga def xaram sharia day laaj ndax lan mooy àtte sëriñ si ñaankat yi nga xam ne dañuy jaay luy yokk ngóora
ndax loolu ab jullit sañ naa jëfandikoo loolu ak lan mooy atteg bi ñooñu koy jaay seen chose. waaye dañuy xool lañuy jaay ndax garab gu naturel la. ay sunguf la yu mel noonu. waaw ndax garab gu naturel la goo xam te nii saaru pharmacie la tradition wala yu mel noonu wala boog ak njabar la. bu fekkee ak njabar la moom day xaraam jëfandikoo ko ñoom ñi koy def tamit am na ñu àgg ci ni ay kufaar la ñu doon ay yéefar la ñu doon dañuy génn ci lislaam ndax xaddu saaxir ak joxtaa on ko mooy ñu rey ko waaye bu fekkee nag jëfandikoo naturel la ñu jëfandikoo su boobaa moom mënee su wax ne dafa xaraam mënee su wax tamit njëgga sex mahrul baxi wala xalwaanul kaahin ci lay bokk na so dafa ni yàlla rëbb na kii lekk mahrul baxi ak xalwaanul kaahin maanaam weexal aji njabar gi ak li ñuy fay kii cagatu yooyu dafa xaraam ci sharia islam mais nit ki fi jëfandikoo. jërëjëf sëñ ba mel ne loolu moo fi jotoon a root ci ay laaj ndax bu dee amul benn laaj bu rootaat rek balaa ñuy gudd jotaay. wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi ñëw def benn istidraak bu ndaw rek ci live biñ doon def sànq ni ci fatawaay te mooy lu jëm ci wàllu takbiraat yi muy kàbbar yi nga xam te ne mbokk mi laaj na ko. kàbbar yi li gën a wér ci mazhab mi mooy sunna la waaye boo ci bàyyee nag ngat wala lu ko ëpp su boobaa da ngay sujjoot qabla salaam danga ko bàyyi kon kàbbar yi sunna la yëkkati loxo yi ci kàbbar yi nag boo yëkkati loxo yi ci kàbbar yi loolu la am benn riwaaya bu wax ni luñ sopp la mandub la am riwaaya bu wax ni luñ sib la loolu daa mel ni njuum la ci man lu rëy lu ma juum maa ngi koy jégalu mbokk yi ko dégg yëpp ñoo xam ni kon nan la demee man maa ci juum ngir sama gàtt xam-xam waaye kàbbar yi nga xam te ni mooy kàbbar yi nga xam te ni du bokkut ak kàbbaru armal yooyu kàbbar la yoo xam ne sunna nag buñ ko waxee ci julli mooy loo xam ni ku ko bàyyi da ngay sujjoot waaye bu dee sunna bii nag muy sunna kàbbar yi takbiraat yi ni xayril ihram moom boo ci bàyyi ñett ngay doog a sujjoot wallahu taala alam bisawab. kon bu fekkee am na amirul xaaribin bu fekkee am na ay laaj ñu jël 5 laaj rek. asalaamaaleykum incha allah. asalaamaaleykum sëñ Xaadim nuyu naa la siyaar ñu fekk ñëpp rek maa ngi jégalu sax ci kàddu gi ma jël mais dama amoon question boo xam dama lënt dama cee bëggoon ay leeral. question bi mooy mbirum ñi nga xam ne ginaar yi nga xam ne tubaab bi dañ koy rey ndax ñun danañ ko mën a jëfandikoo comme yàlla fi ama cee gis ay yoo xam ne daal dama lëntal daal ma xam dagan na yéen yi ma gis mu daganal ko mooy taamu ahlul kitaab boo xam ne dagan na waaye nag am ñoo dañuy lëntal ni daganul ma bëggoon ci ay leeral. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. bu fekkee liñ ci jublu mooy loo xam ne waa ahlu kitaab ñoo ko rendi su boobaa dagan na ci ñun ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa ni wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum. ibnu abbas bi mu firee aaya bi wax ne ay zabaihahum mooy li nga xam ne kooku du miit wala ay zabaihahum maanaam mi nga xam te ne ahlu kitaab dañ ko rendi moo tax al imam ibnu qayyim al jawziya sax mi ngi wax ci téeréem bu ñuy wax badaa'ul fawaa'id wax ni bu fekkee waa ahlu kitaab ñoo ñëw wax ni lii kat xar mi maa ko rendi wala ginaar gi maa ko rendi wala nag wi maa ko rendi maanaam bahimatul an'am wala lu dagan su boobaa jërul ngay laaj naan noo ko rendeeg nangam ak nangam ak daa rend nañ ko lekkal rek yow su boobaa ndax liy cosaan ci seenu ñoom mooy ñoom duñu rendi ci ak bokkaale kon ginaar yoo xam te ni maanaam ahlu kitaab ñoo ko rendi su boobaa dagan na ci ab jullit mu lekk ko bu fekkee loolu mooy laaj bi. waaw macha allah sëñ Xaadim noonu la man loolu laa ci jàppoon sax démb rek laa ci mujjee xoolal sama benn xarit marocain noonu du lekk yooyu looloo tax te man ay boobu laa sukkandikoo ba di ko jëfandikoo loolu macha allah am na solo lool fi ni leer na moom jaajëf maa ngi jégal ñu fekk ñëpp loolu rek la woon.
maa ngi jégalu de damaa amoon appel moo tax waaw bu fekkee am na lu ma raw ñu fàttali ma ko ci laaj wala salaamaaleykum. salaam. waaw bu fekkee damaa amoon appel moo tax xam naa. Waaleykum salaam. Imam asalaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi la doon laajte lan mooy atteb koo xamante ne ni dafa bàyyi julli ak dafa wér ñaara moo teg ki bàyyi julli ak ka weddi. waa waa xam nga maanaam ki bàyyi julli moom la ñuy wax ndax weddi na ko wala weddi ko d'abord moom duñu wax ki bàyyi julli ak ka weddi waaye ki bàyyi julli moom la ñuy xool ba xam moom bàyyi gi mu ko bàyyi da ko weddi wala weddi ko waaye moom atteem moo xam da koo bàyyi ngir weddi ko wala mu bàyyi ko ngir ñàkk ko weddi atteem yépp rey la maanaam suñ ko muñalee diir bi ñu wax ni mën nañ koo muñal ba mat muy diirub 3 fan ñu naan ko jullil wala yu mel noonu taxul ma julli te fekk moom maanaam weddi doon julli waaye dafa tàyyel rek wala yu mel noonu su boobaa suñ koy rey dafa tàyyel maanaam da ko bàyyi ngir tàyyel wala rek ngir jàpp ni xëy na moom sawarul wala yu mel noonu su boobaa dañ koy Maalik dafa wax ne dañ koy rey suñ ko reyee dinañ ko sang dinañ ko suul ci armeel julli yi ndax moom weddiwul julli moo tax nee na da ko tàyyee def rek nee na waaye ki nga xam ne moom dafa wax ne moom man julli waruma julli ci moom warut wala man waruma su boobaa kooku moom dañ koy rey moom it waaye buñ ko reyee nag duñ ko sang duñ ko suul ci armeel julli di ndax ab yéefar lañ koy jàppe moo tax. waaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum docteur. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah jazakallah xayran am na solo docteur dama amoon benn question mooy que comme par exemple ki nga xam ne dafa nekk lu mel ne euro bëgg yooyu daal di yor euro bëgg koo tabdil daal koy wecceeku lu mel ne CFA ak beneen personne ndax dina dagan que ñoom ñaar ñu waxtaan ko sam nii rek kenn envoyé ko sans autant ñoom ñaar ñu gisante tegante loxo ak loxo wala dina dagan wala dama si dégg ñu ne dafa am ay xadis si sorot ak yooyu. waaw muqaabada muy maanaam tegante loxo dañ koy charte ci maanaam ñaari monnaie yoo xam ni bokkuñ waaye ndax nag Russie day jël maanaam atte muqaabada wala déet borom xam-xam yu mujj yi nga wax ni dagan na mooy maanaam bu fekkee envoyé nañ Russie yi comme ci misaal nga ni ko man kat dama soxla Sénégal $1000 te fekk yéen a ngi Amérique nga dem jox ko $1000 bi mu jox la Russie Sénégal nga xam te ni yow xëy na jël nga Russie waaye génne ko xaalis ba xam nga loolu pratiquement day mel ni muqaabada amut waaye Russie boobu fi ne xaalis lañ koy jàppe su boobaa la preuve mooy tey bu fekkoon dara xew na moom ngay yóbbu daal ni kii kat damaa yoreel nangam moo tax bu la joxee Russie rek maanaam day mel ni muqaabada am na loolu borom xam yu mujj yi wax. yooyu lay doon nag. waaw loolu bu numéro yi duggee rek day mel ni ngëbante am na bu numéro yi duggee ba nga gis ko ci misaal mu yónnee la 500,000 ci misaal fi ne nii dollar bi mu nekk 560 maanaam nga ni ko man kat 560 laa soxla mu dugal loxo ba nga gis numéro yi sa weef su boobaa day mel ni muqaabada am na waaye ñu bàyyi xel nag ni li ci araam su boobaa mooy nga toog sa kër daal ni ko dugalal ma nangam bu subaa dinaa la ko fay su boobaa muqaabada amut ndax te nekkul kii la moo tax maanaam jënd ak jaay la moo tax bu ngeen di wecc konte loo xam te ni dafa am aj naas yi wuute wut ñoo bokk ay jins su boobaa dañuy bëgg muqaabada am maanaam du taagan da nga koy jox tey ni ko bu subaa laay kii maanaam muqaabada day am benn ci directement maanaam li ma bëgg wax mooy su boobaa maanaam tegg-teg lay doon amul nga naa bàyyi ba suba ma doog laa fay wala dara.
kon mat na wala Asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Xaadim ñu ngi lay ziar bu baax di ñu ñaan ngi yàlla delloo guddal bu sa baax fan di rafetlu waaye liggéey bi macha allah naa di ko rafetlu rek dama doon laaj mandargam dama doon laajte mandargam naafeq nan nga ko mën a xamee maanaam nit koo xam ne naafeq la nan la ci lislaam jàngale booba waaw naafiq bi tax ñu naan naafiq nga xam dafa nëbbu ak njullit dafa nëbbu ak keefar feeñal ak jullit kooku moom xam ko amalu ñu njariñ sax moo tax yàlla xamalu ko woon saxaaba yi yonente bi rek la ko xamaloon ni ko lii ci seeni melo la bokk ak lii ak lii ak lii waaye nag jox ko ndigal ni ko bu ko xamee bu mu ko xibaar ndax bu ko xibaaree maanaam su boobaa buñ leen rayee dañuy wax ni Muhammad ma ngay rey ay saxaabaam te comme ñoom dañoo wax ni dañoo nëbb ak kéefar feeñal ak ngëm ànd ak jullit ci seen biir booba loolu lañ doon bañ moo tax waaye nag am na jikko yoo xam te ni yonente bi sax wax na ni lii kat jikko la yoo xam te ni jikkoy naafiq la ci misaal muy ayatul munafiqi salaas mandargay naafiq la ñett la bokk na ci ida xaddasa kasab su waxtaanee fen wa ida waxada axlaf lum la dig tey bu subaa leneen lay am wa ida tumina xaana te buñ ko dénkee mu wor am na beneen riwaaya boo xam ne ci dolli wa ida xaasama fajar su xuloo maanaam jéggi dayoo waaw loolu ci mandargay naafiq la bokk bu ñu waxee mandargay naafiq nag maanaam mooy kenn koo xam te ne lii jikko yi nekk na ci yow rek dañuy wax ni yow de jikko yi ne ci yow jikkoy naafiq la waaye est ce que tax na yow nga doon am naafiq lan mooy naafiq dëgg naafiq ab yéefar lay doon moo tax borom bi wax ne innal munafiqina fi darakil asfali min an naar wala fi darkil asfali min an naar naafiq yi ñu ngi nekk ca sol ba gën a suufe ca sawara fa la ñuy nekk ndax aljana ay darajaat la waaye sawara ay darakaat la sawara ci suuf la nekk day gën di suufe aljana ci kaw la nekk day gën di kawe léegi nag moo tax wax nit ni ko ab naafiq nga amul lu ko gën a doon risque bu rëy la waaye nag wax ko ni ko am na jikko yu ne ci yow de yoo xam te ni war nga koo moytu ndax jikkoy naafiq la te mooy da ngay wax lu amut kooku booy laabiri mën nga koo wax ni ko xanaa xamoo ni wax lu amut ci jikkoy naafiq la yonte wax ci la bokk xanaa xamoo ni fausse rendez-vous wala ñu wax la loo wax wuuteeg moom ci jikkoy naafiq la bokk wala boog nga xanaa xamoo ni maanaam suñ la dénkee nga wor ci jikkoy naafiq la bokk wala xanaa xamoo ni daa mel live baa ngay dem de xanaa xamoo ni boo waxtaanee fen ci jikkoy naafiq la bokk yooyu ay jikko la yoo xam ne jikkoy naafiq la waaye ñu xam ni boo ne diw ab naafiq nga mooy yow ab yéefar nga moo wax war ab yéefar nga te yonent bi sax ne ku wax sa mbokkum jullit ni ko ab yéefar nga kenn ci yéen ñaar moom la bu fekkee moom doonu ko rek yow mu ngay doon mel ni live baa ngay dem de macha allah su ma juumul dama déggoon ci benn borom xam-xam dama rappelatul kan la muy wax na tamit daf cee bokk nit koo xam ne buy wax wala buy reetaan tey mel ni gémmiñ gi day xaw a demee côté damaa xamutoon ci borom xam-xam ndax loolu tamit wér na wala déet. loolu de man mii mus naa ko wax ci am njàngale waaye loola du question que naafiq moo dañoo wax ni tubaab bi dañuy wax ni nit bu fekkee day reetaan goo xam du dëgg ci moom gémmiñ gi yëpp du reetaan maanaam ak wet lay reetaane loolu tamit maanaam xam nga xams maanaam waylun li kulli humazatin lumaza mooy wax ci ay bët piis ci ay bët wala piis ci gémmiñ comme nit di wax nga def sa gémmiñ noo xam te ne day wane ni yow kër li kii li muy wax maanaam du dëgg wala yu mel noonu kooku dañ ko araamal ci lislaam waaye tubaab yi ñoom dañuy wax ñi nga xam ne dañoo jàng psychologie dañuy wax ni maanaam nit bu wax loo xam bu reetaan goo xam te ni du dëgg ci moom maanaam ni nga koy xamee mooy imma ak wet ci gémmiñ gi mooy reetaan wala imma nga imaginer kanamam nga xam te ni mu leeral ne boo muuroon gémmiñ gi kanam gi reetaanut ñu ni kooku maanaam reetaani koo xam te ni dëgguwut la ñaare ñu bari bu ñu waxee ni diw naafiq lañ ci jublu mooy dëgguwut lañ ci jublu moo tax ma corriger ni li ñu war a wax mooy am na jikko ju nekk ci yow joo xam jikkoy naafiq la waaye wax ni naafiq la moom maanaam dafa risqué moo tax daa mel ni 3000 yi lañ wax ni moo des ci live bi xam naa ne
fokk ñu koy tapoter buñ bëggee muy yàgg. jërëjëf sëñ Xaadim yal na la yàlla fay macha allah ndax salaamaaleykum. Waaleykum salaam. maa ngi koy yemal foofu jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatulah. 2 salaamaaleykum. minutes moo ci des nag dafa mel ni lañ wax. live bi end in 2 minutes. sëñ bi maa ngi ziar ba daa am benn laaj moom bu war a da ngeen ko war laaj di tapoter nag waaw ban la waaw waxal gaa mi ngi jeex de. waaw dama doon laaj maanaam bu fekkente ne waaw dama doon laaj ba am xutba juma bu fekkente ne maanaam dañuy du xaaral du question de tapotage waaw bu fekkente ne dañuy xutba juma imam taxaw ci minbar bi di xutba beneen imam ñëw ñu changé imam boobu noonu jël beneen imam teg ko toftal ko fa mu jiite ajuma googu noonu est-ce que julli ajuma boobu am nañ julli ajuma wala amuñu julli ajuma. gaawal ma tontu la gaaw balaa dagg. waaw bu fekkee dañuy charte ci imam bi xutba mu nekk imam bi jiite ci masabu Malik. allahuma loolu maanaam imam bi dafa xutba ba pare am ngànt xutba ba pare ñu agressé ko wala mu xutba ba pare di bori wala mu xutba ba pare maam fitna am joo xam te ni mënut a àggale julli gi su boobaa beneen imam mën naa ñëw àggale julli gi waaye bu dul lool rek bu keneen àggale julli gi day yàqu ci masabu Malik. soxna si la woon wax nga ni. soxna si la woon wax léegi. comme ça loolu mu la andil da nga koy lire nga activer ko da nga koy contester rek mais nekkul ni live bi dañ koy tëb. pourtant maa ngi koy def mais boo ko defee day wax ni daf naan ma naa jël arrow bi quoi def ko yóbbu ko left. si ñaari lii nuroo moom ngay activer. piece into place la wax léegi maa ngi koy jéem dama koy jéem. ok na nga koy activer noonu ñaari affaire yax ngeen maa yee ci lii waay. noonu saa yu ko mos a def rek ma jàpp live bay jeex sax laaj bu mujj bi leer na tontu bi mbokk mi doon laaj maanaam dañuy charte ci imam bi xutba mu nekk imam bi jiite julli gi ci àjjuma allahuma lu ngànt am lu mel ni muy bori wala ñu agressé ko ci diggante bi wala yu mel noonu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. docteur ñu leen ziar bu baax man de amaate woon naa beneen laaj ci wàllum mais bi yoon nag ci côté kii la mooy comme ñun ni ñuy faral di def maanaam da ngay déposer xaalis comme par exemple pour nga jënd or par exemple Sénégal. mais biñ ko déposé ak léegi xaw naa def presque 1 an somme bi fi mu toll boobu ak léegi mat na at ak lu topp moom. xaalis wala or nga wax xaalis wax or xam nga loo bëgg a wax de. waaw pour jënd or la en fait. pour jënd or la waaw comme par exemple ni ngay def di ci dugal dara ba ba muy mën a mat dara. ba nga bëgg a am bijou bi nga bëgg. bijoutier dañ koy def ak ñun ñi nga xam ne nekkuñu si dëkk ba. léegi moom man amatuma woon dernier reçu bi moo defal. mais moom am na fu mu dencoon affaire di ko moom jàpp na benn somme. boo xam ne réer naa ci li nga bëgg a wax réer naa ci comprendre li nga wax. man amatuma document si sama téléphone. da ngay tàmbaliwaat wax bi defal. da ngay tàmbaliwaat wax bi nga wax li nga bëgg a laaj carrément. waaw léegi laaj bi mooy dafa bàyyi benn somme d'argent ci benn bijoutier. dangaa bàyyi ab xaalis benn xaalis ci nit am looy jënd. voilà léegi moom somme bi moom nee na am na base de données wax na ma tel somme moo fi nekk. si sa laaj bi pour ma comprendre ko yomb. moom nee na man nangam moo fi nekk man léegi daf maa laaj man ñaata laa jàppoon mais man joxoon na ma benn. nga jékki-jékki dugg ci wax ji te tàmbali woo ko moo tax comprendre ma. waaw léegi moom day jaay or. yow fi ne da ngaa jàpp ni man xam naa li ngay wax fi ne nii te xaw ma ko li ngay wax jàppal ni man xaw ma dara ci li ngay wax fi ne nga leeral ma ko. léegi waa kay moom day jaay or. bul tàmbalee ci moom day jaay or da ngay wax fi wax ji tàmbalee yow loo def yow. waaw man dépôt maanaam def xaalis laa def. ku may dimbali ci laaj bi ku ko léegi. man dama faa dugal xaalis yaaram. maanaam dama ko faa dugal dama ko faa jox dama koo jox xaalis.
kan nga jox xaalis jaaykatu or bi. dangaa dem ci kuy jaay or ngay waaw jënd or yow ci moom waaw foofu la tàmbalee àggaleel mu ngoog léegi nga bàyyi fa sa ay nga bàyyi fa xaalis léegi moom am na loo xam ne moom tey jii man ma gis benn ci yi muy jaay boo xam ne man intéressé na ma waaw maanaam kay ñor na ma waaw voilà léegi ma bëgg a jël boobu moom am na moom ci base de données maanaam ci fi muy xam naa ordinateur wala yu ni mel boo xam ne xam na ni moom lii laa fa am man dencuma dernier attestation de dépôt bi ma jox sama téléphone dama fi changer téléphone amatuma document ba buy wane ni tel somme laa fa am mais moom xam nee na ma tel somme nga fi am man jàppoon naa ni sax loolu moo gën a néew man li ma jàppoon sama xel man damaa jàpp li ma jàppoon sax moo gën a néew ko moom li mu ma wax moom li mu ma wax moo gën a bari yow daal dangaa dem ci nit mu am lu muy jaay nga bëgg koo jënd te yoroo xaalis bu mat nga ni ko bii la mat na kay dafa ëpp sax ah mais waaw léegi man li ma jàpp man sax li ma jàppoon man moo gën a néew moom li mu ma wax ni moo fa nekk